رجال تيفي رجال تيفي رجال تيفي Abonnez-vous sur Radial TV. Radial TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. Kasaar yàlla ñu am seen yaakaar Cheikh Maga Sarr ma faatu woon fa gànnaar Cheikh Bamba nee du kaddu mukk fi naar. yéen sama mbokki maam Maga Sarr yëpp ñu bokk mel ne maam mi xam ne daanaa kon nañ waxtaan ci suñu maam ndax bu doon sama maam kese dama ko wax ndax boo koy wax day nuur sax ne dañ ko yëkkati wala dara waaye comme que maa ngi yéen képp ci yem ñëpp ci yem ma bëgg nu wax ci tuuti ci liñ ma ci wax bopp ndax comme que fekkoo mu ko dama kaa dégg rek ci ñi ma ko déggee doy na ma wax leen man li ma ci dégg ak ni ma ko déggee di nuyu Deex Sarr saa waa ji yoo xam ne moom gars yi danaa ma xamul lu jaadu ci moom naa ma Deex xamul lu jaadu ci yow day wax rek man saab xam-xam di noonu waaye nag comme que maa dégg noonu moom comme que école bi ñu génne mooy école magi Maga Sarr ci magi Maga Sarr kenn ku nekk sa bopp sa moroom la gënal sa bopp ci noonu ca loolu la ñuy doxee ba fii ñu nekk ni ba boo gisee gars yi dañ ñaama sax yow xamu ci daw lu jaadu wala daw xamul ci yow lu jaadu ca loolu ca mag ñe lañ ko jëlewu ci suñuy bàyyi waaw loolu nag loolu képp doy na exemple ci lépp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci di leen gërëm ci di leen sant ci di leen ñaanal yàlla may ñu tawfiix ñun ñëpp ci barke bi alquran man nag li ma leen di expliquer mooy lii mooy liñ ma wax mooy fan la lañ cosaanoo ñun Maga Sarr mag ñi ma waxtaanal nee nañ ma ñu ngi jóge ci dëkk bu ñuy wax Caar ci Róor bi nekk ci côté Louga Caar boobu nag kuñ daan wax Mouhamad Lamine Sarr mu amoon xam-xam moo xam ne moom maam maaram ñoo doon jàngandoo ak sëñ kokki ni turam laa fàtte moom nu mu demee waaye sëñ kokki daal ñoom ñett daal ñoo doon jàngandoo maam Mouhamad Lamine Sarr moomu ab dégg naa moom ab kii ko ray loon dañ kaa rendi woon moom lañu rendi woon sëñ ma Lamine Sarr moomu nag dafa bàyyi woon ay doom yi mu bàyyi woon ñii ma la wax mag mi ma wax nee na ma moo leen jur mais nee na boobu ay xale lañ bañ koy rey ne ma ki ci magoon ci ñoom mi ngi tudd Mouhamad Lamine Sarr moom la tudd dañ koy wax ñeenti tur ci kenn ki la ne ma moom it Mouhamad Lamine Sarr la tudd ñii di ko wooye Mor Batoor Sarr di ko dàkkantale ñeneen ñi di ko wooye sëñ Sam ndax dafa jógoon Caar sanc dëkk bu ñuy wax Sam Sarr mu xam naa xam ngeen ne ma tamit sëñ Sam moom dañ ko daan wooye dongo yi ñoo ko daan wooye bàdd gi dégg nga muy ñeenti tur yu bokkul ci kenn lañ koy wooye la ngay dégg koo xam day wooye ñetti tur yu bokkul ci kenn ci yëpp Mamour Batoor la ne ma dafa amoon rak bu ñuy wax Abdou Aba Sarr amaat beneen rakk bu ñuy wax Abdoulaye Sarr moom lañ wax si Maga Sarr mi woon gànnaar ak beneen kuñ bokkal ndey ak bàyyi ku ñuy wax soxna xuma nan tu Sarr fàtte naa turam ko Sarr la xumu daal yaakaar naa kooku moo jur sëñ Souleymane Diop mi sëñ Touba seexal mooy waajuru mu jigéen bane ma sax dañ daan wax na jigéen ji leen jur de jigéen ji doy waar la ndax ñeenti wàlli lu indi ci jamono baane paa yi ndax wàlli wu jigéen am na ma koy laajaale nii mu ne ma ñeenti wàlli lu indi ci jamono ne ma paa bi ne ma nag Mor Batoor Sarr moomu dafa jamonoonte woon ak ak Mamour Anta Sali Mbacke ne ma ba ñoom ñaar kenn ku nekk sa taaw sa morom nga ko tudde ne ma Mamor Diarra ñu ngi ko tuddee Mamor Diarra ñu ngi ko tuddee Mamor Batoor moom ma leen wax ne leen ñeenti tur yëpp kenn ki la muy Mor Batoor Sarr ne mu ne ma tamit mu tuddee ab taawam Mamor Anta Sali taawam bi mu tuddee Mamor Anta Sali mooy Mamor Soxna Sarr Mamor Soxna Sarr moomu moo jur waajuru paa bi ma doon wax lii bu jigéen jur maam Baara Xarit mi jur sama papa ñoom dégg nga côté boobu leer na ak ñeneen ñu jur ñoo xam ne ba ci Malick Sarr moom mu nekk Caar xam ne rakkam Alaaj Sarr ñoo bokk nekk fii Malick Sarr moomu tamit maam Mor Batoor moom mu ko jur dégg nga bañ mu léegi mooy chef de village su fële Modou Abdou Aba Sarr mu ne ma moom dafa toogoon ci Caar nekkoon ci Caar des fa kooku tamit moo jur paa bi ñuy wax maam Njambe Sarr mi jur Baye Cheikh Fall ñëw am na jeneen doom ji ne wax maam Serigne Sarr xam naa ñaari doom yu jigéen yoo xam ne Touba googu la ñoon kenn ki sax nelaw na bu yàggut temps yee la wàccu liggéey ci Touba lañ nekk dégg nga kenn ki Touba Surum la doon sëy dégg nga benn maire ñooñu foofu lañ jógee ne ma sëñ Maga Sarr ne ma mooñ demoon nag sañc Maga Sarr ne bi mu sañcee Maga Sarr am na fa ay doom mais doomu jigéen la amoon ba muy dem ne ma mu ànd ak ba muy dem di sanc Maga Sarr dafa ànd ak doomu magam bu ñuy wax Mor Anta Sarr
Mor Anta Sarr moomu nag nee na ma moo jur moo ànd ak sëñ Mbàkke Sarr sañ ci màkk dégg nga waaw d'accord bu la neexee laajal question ma lay tontu ci liñ ma wax mais dama la ko bëgg na leeral ba mu jeex nii après nga doog bu la neexee nga laaj ma mais bu la neexee laajal ma lay tontu ko amul benn problème. waaw jërëjëf maam Góor ci leeral yi xam naa li ñu bëggaat nga ñëwaat ci mu gën a leer muy ñaari tur yu bokkut yi maam ma Lamine Sarr mi nga xam ne si moom lañ faatoon ba maam Maaram ñëw jaale ko kon kooku ay njabootam lañ bëgg a wax nga waxal ñu ñan ak ñan la kan ak kan la comme waxoon nga ko fii sànq mais da ngaa waxat ci beneen ma Lamine Sarr boo xam si mooy ki ñuy wax maam Batour léegi nag njabootu ma Lamine Sarr mi ñu faatoon njaboot yooyu laa bëgg nga limal ma kan ak kan la. ñi xam ne daal ñoo bokk ndey ak baay moom ñu wax ma ko xam ne ñun ci lan bokk ñun waa Màkk am na yeneen doom xañ na waaye man yéen ma wax ñu ne ma ñii ñoo bokk ndey ak baay kii ci mag mooy Mouhamed Lamine Sarr la tudd moom it moom la ñuy wax Mor Batour Sarr moo ci mag nee na ma paa bi ma ko wax nee na ma kooku ci mag Mor Batour moomu moo ci mag mooy moom dañ koy wax ñii di koy wax Mor Batour ñii naa ko Mouhamed Lamine Sarr ñii di ko wax sëñ Saam ndax daa sanc ab dëkk tudde ko Saam mooy Saam gi ci wetu daru Saam kooku nag moo leen moo ci mag Abdou Aba Sarr rakkam la Abdou Aba Sarr moo jur maam Njàmbe moo jur maam Serigne Sarr am na ñeneen ñi mu jurit ñi ma wax waaye ñi ma ci jàppalale wax Mamor Batoor moo jur Mamor Soxna Sarr mi mu tudde Mamor Jaar Mamor Soxna Sarr moom moo jur Maam Baari Xëri moo jur Soxna Faat Sarr mi jur papa bi mu wax li ma leen expliqué nii ak ñeneen ñi jur moom it ba léegi nag sëñ Mbàkke Sarr mu mag ma léegi nee na bi mu dem gànnaar boobu amul doom bu góor ba mais fekk na yu jigéen rek la am soxnaam dafa war na lor soxna bi doom juddoo ñu tudd ko papaam dégg nga mooy sëñ Mbàkke Sarr mu ndaw waaw baax na man daal lu ngeen ko gisee rek bu ngeen ma ko laajee bu fekkee da ngeen a bëgg a laaj lu ma ci xam nen ma ko waxee naa leen ko waxee noonu bu fekkee da ngeen a bëgg ma expliquer leen leen ma ko waxee lépp it naa leen ko commencé A ba Z ci nen ma ko expliquer kenn ku nekk ñoo ma ciy jàpp ci ñun jur ñoo ma ci gën a intéressé nag laa jàpp am na ñeneen ñun jur ñoo xam ne maanaam sama fa mooy ñu dëkk Caar am na ñu dëkk Caar am ñu dëkk Saam ba léegi dégg nga am ci parce que Malick Sarr mi nekk Saam rakkam bi ne woon fi El Hadj Sarr ñoo bokk nekk fii kooku ba léegi suñu maam ñoo bokk benn maam moom it mais comme que ñoom dëkkuñu Màkk man ñi dëkk Màkk rek laa xaw kii nii moom laa la bëgg expliquer lépp ba mu leer waaw ci liñ ma ko leerale bokk ma waxee leen ko ni ma ak daara jaat nañ ma waxee la ko fa jëlee lépp ak ñim jàngal ña ma ci xamit naa leen ko waxee. ajo kon bisimilah maam Góor kon bisimilah kon continuer rek nga résumé suñ paree nag ñu laaj la su émission bi jeexee nag tamit incha allah ku bëgg a dugg laaj nga laaj. waaw baax na kon sëñ maam Góor léegi daa bëgg après mu expliquer leen kon de continuer ci explication bi ma commencé woon bu ngeen paree lu ci leerut bu ngeen ma laaj yi ma expliquer leen nañ ma ko waxee parce que taarix la waxoon histoire dañ ma kaa nettali ma nettali waat man nag jàpp naa ne nen ma ko waxee parce que fii daa fa nekk ñoo xam ne ñoo bokki maam ci xamante wu ñu woon ñii nga dëkkoon Touba Surum ñii nga dëkkoon Caar Curóor googu ñii ñu nga dëkkoon Saam googu ñoo ci nekk gëstu naa ci ba laaj ci ñoo xam ne doy nañ ma lool ñu expliqué ma lii ma leen di waaj a wax nii. léegi maa ngi déparé woon ci mu mag ma Mouhamed Lamine Sarr mu mag ma daa leen ni mag ñi ma wax nee nañ moo jur Mouhamed Lamine Sarr mii ñuy wax Mor Batoor di ko wax sëñ Saam ndax Saam gam sanc moo tax ñu koy dàkkantele sëñ Saam dégg nga mais ki ci topp mooy Abdou Aba Sarr ki ci tegu mooy sëñ Ablaye Sarr sëñ Abdou Aba Sarr moomu mag mi nee na ma daana wax naa li mu bind ci ay kaamil sànni ko ci teen ñi mën a ci ay cappeelu dégg nga te dégg naa tamit mag nee na ma sëñ Modou Abbas moomu sëñ Tuubaa nee na bi mu ne ci géej gi fekk na ko ci fu nekk te ba sëñ Tuubaa jóge ci géej gi daana laaj ci mbindam wala ku bokk ci moom Abdou Aba Sarr moomu Mouhamed Lamine Mor Batoor moom ma lay wax mu ci mag sëñ Mamor Anta Sali da ko daan seet si di ànd ak sëñ Touba démb dégg naa ngeen naan sëñ Mbàkke Sarr nga fekk sëñ Touba njaareem ak nangam dëkk sàngam sëñ Mbàkke Sarr nga ko xamee ci Saam ca booba lu tuut tànk la di ànd ak waajuramu góor di ñëw di seet si suñ maam ci Saam ci dëru Saam te it ab lalu sëñ Mouhamed Lamine Mor Batoor sëñ Touba ci masa toog ci ndaw ba dongoy di daw di ko yëri parce que ñàkk koo gëm parce que mosuñoo gis kenn ñi ma faa toog mu toog la fa sëñ Touba sëñ Mbàkke Sarr nag mooy seen rakk bi leen ma wax mu ne ma moo ci gënoon nekk ak tuut tànk
yaay sëñ Souleymane Diop it ñoom ñoo bokk ndey ak baay ci paa bi dana wax dañ lay yéemu sax ci jigéen ji jur ñu jigéen ñooñu góor yàlla. ba pare nag sëñ Abdou Abbas daa desoon caar booba ñoom dañuy tasaari seen i njaboot ndax bañ mbas yóbbu leen nee nañ may ci li ma mag ñu wax nee na léegi sëñ Mor Batoor moomu moo sañ si Sam sëñ mu Abdou Abbas des caar sëñ Maka Sarr ànd ak Mor Anta Sarr ñëw Maka Sarr sañ si ko muy doomam ñu ànd ñoom ñaar sañ si Maka biñ sañ see Maka suñ maneen maam mu jógee ca Palmeew ca ba lépp nee na ma caaru Palmeew googu ñoom ñëpp nee na ma ca nga cosaanu ca caar gu mag ne ma Mut Sarr ànd ak rakkam bu ñuy wax Moustapha Sarr ànd ak moom ñëw jàng si sëñ Maka Sarr ci Maka Sarr ñu bokk dëkk ca Maka mu di ak kër xam ne booba Maka nekkul ab dëkk ak kër la ñu nekk fa di jàngale léegi bañ fi ne léegi sëñ Maka Sarr moom mu ñëwoon Maka amu fa doomi góor ci jamono yooyu doom bu jigéen la yor waaye nee na doom bi mu demee gànnaar des fa léegi bi soxna si yiwi ko ñu tuddee ko baayam mu sëñ Maka Sarr ma ndaw sëñ Maka Sarr ma ndaw moom moo jur Baye Daan Sarr jur Baye Mbay Naar sëñ Maka Sarr doom bi mu indaale mag mi nag dama cee wax ñaari wax yoo xam ne man ba léegi ci xaw kii wunum ndax mel ne mag mi dani ma Mor Anta Sarr ma ne ko am mu ne ma Mor Batoor Sarr da baadi gi mooy baayam ni ma moom Mor soxna ñoom ñoo bokk baay mais da ko joxoon Abdou Abbas joxaat ko sëñ Maka Sarr ndax li mu amul doom man keneen ku ma laajaat mu ne ma Mor Anta Abdou Abbas su ko jur diggante boobu daal am naa ci loo xam ne moom lënt bu mu réer ndax xamu ko ci jur original ma ndax kii nee na ma ab Mor Anta Mor Batoor ko jur kenn ma Abdou Abbas ko jur ci ñaar yu bokkul wax nañ ma lool mais daal li gën a wóor moom mooy ñaar ci ñoo kooku moom kenn ko ci jur nee na ma ippi nee na ma Mor Anta moomu ne ma ñii nee na seexal nañ ko ñii ni seexaluñu daal leen ci expliqué tamit tuuti mag mi ni ma Mor Soxna Sarr moomu ñu tudde woon maam Mor Anta Sali ne ma sëñ Tuubaa daanu ko wërlu muy nëbbutu ndax bañ a seex nee na ñu laaj ko ne ko yow lu tax bëggoo seex nee na mu ni wóor na ko sëñ Tuubaa mi li mu yor lu wér la waaye day bañ di daloon yonte yàlla Ibrahima dal ko ñu ne ko loolu mooy lan mu ne yonte yàlla Ibrahima ba ko suñ borom joxee xeer wu ñuul woon ne ko yóbbu ko ci Kaaba ko jox loxo jox ma loxo nu ko dafa dem jamono di dox ba jamono yàqu ñu fàtte origine mooy la waral xeer wu ñu ko daan jox loxo dem ba defar fa yeneen xërëm di ko jaamu tudd ko yàlla di tooñ ci turu yonte yàlla Ibrahima ne loolu nag lay bañ ëllëg aw turam ëllëg mbooloo topp ko dem ba fàtte lu waroon sabab bi dem di mooy yàlla ci aw turam suñ borom ëllëg di ko laaj ne loolu tax nu nguta seex mu ne ma léegi nag loolu demoon na boo xam ne Mor Anta loolu kii ci xam ni magam ragaloon na loolu noonu dem na ba moom it mu mel ni dafa ragal li mag di yëg mel ni da kaa yëg ne ma am na ñu ne woon seexal nañ ko waaye nu dafa mel ni dafa ñemewut a siiwal seex nga wax ma lii mooy Mor Anta moom moo jur Baye Serigne Sarr maam Serigne Sarr mi nekkoon Baye Mout Sarr ñoom moo jur Baye Mbacke mag moo jur Baye Cheikh Sarr moo jur it Baye Cheikh Sarr Baye ñoom laa jàkk moo jur Baye Serigne Sarr Baye góoram mi nga xam ne moom dëkk ne ma ñii ñoo tuxu si Maka Sarr ñoo sanc si Maka Sarr ne ma ñaar ñi ko sanc si mooy Baye ak doom muy sëñ Maka Sarr ak Maam Mor Anta Sarr ne ma ñoom ñaar ñoo ko sanc si biñ ko sanc see Mut Sarr fekk si leen ci dëkk ba ànd ak rakam Moustapha Sarr ñëw di jàng si ca Maka Sarr ci sëñ Maka Sarr ne ma daara sëñ Maka Sarr mi ngi ko ubboon Mérina Diop mais ni ma jamono yooyu booba dëkk yooyu yëpp ni ma dëkki mën nañ koo wooye dëkkub ceddo ndax dëkk la boo xam ne nee na ma boobu ak sabara fay ne ak lamb fa lay nekk sabar fa lay ne la course fa lay ne maanaam xeeti foo daal fa bëri woon ni ma ci boobu sëriñ la buy àtte di waaraate nee na dem ba am ñoo xam ne ceddo yoo xam ne loolu arrangé la ñu taal daara ja biñ ko taalee sëñ siin dagg foofu ci Maka Sarr dajale magi Kajoor ñu dagg ab dëkk muy Maka Sarr ñu yokk sëñ Maka Sarr kenn ku nekk ci dëkk yi ñu wër daggi tool jox ñu fay nekk fa di fa bay nekk ci dëkk ba di bàyyi di def loolu dégg nga léegi sëñ Abdou Abbas moom naa leen moo jur tamit Baye Cheikh Fadio ñoom moom la ñu wax maam Ndiambe Sarr jur maam Serigne Sarr am na ñaar doomu jigéen yi moo xam yoo xam ne seen i sët a ngi fii fi man yoo xam ne xam naa leen dégg nga yoo xam ne moo leen jur dégg nga léegi nag foofu la suñu caar googu ngeen wooy caar gu ndaw ci ñett yi lañ bàyyeekoo
mag mi ni ma daanañ leen xàmmee seen makkasaar googu ci ñaari caari mooy caar gu mag ak caar gu ndaw ne ma daanañ leen xàmmee seen caar gu ndaw gi dañ daan doon ñu xees ba nuroog ay tukulóor ne ma daanañ leen xàmmee dañoo xeesoon ba nuroog ay tukulóor ne ma saar ga ca des saar gi ngeen dëkk yéen ne ma mag ñi daa leen xàmmee dañoo nekkoon ñu am ay jë ak ay yéen ne ma noonu lañ leen xàmmee woon ne ma dañ daan jàngale tamit alquran ba sëñ cëll nee na ma kii Mut Saar nee na sëñ cëll lañ ko doon wax nee na sëñ cëll moom dem na ba am daara ba am ay mbooloo ba am na daara ba am mbooloo ci daara nee na nag léegi bi nga xamee ni dem nañ jamono ba sëñ Tuubaa mbooloo mi ko topp yéeme ba xam ne seexal nañu bëree bëri nee na ñëpp ci mbooloo ma nag ne ma léegi duñ gis xaw ma nuñ koy waxee ci wolof lu teew ndax booba sëriñ bu jàngalee daara ba daara ji ba wàcc ba bind ba jàng xam-xam day bere daara ñu koy bayal toor àllarba ak yeneen nga gis nag mag mu ci dem toppi sëñ Tuubaa bu fa jógee mbooloo topp la ca loolu mooy jooni moo gën a gaaw ne ma ca boobu jamono yooyu Cheikh Ridial jàng na sun maam mooy Mamour Soxna jàngal na ko Cheikh Ridial jaar na ci Mamour Soxna Sarr mi nga xam ne moo jur maam bari xëri ñoom ñooñu nee na ñëpp ci dongo yi dëkk ba ñi ci ëpp dem toppi Cheikh Ridial ñi gis topp sëñ Massamba Diop Sam ñi gis teneen topp yeneen seex loolu nag mooy waral ndànk-ndànk ba daara ja xaw a fay loolu moo wàññi dooree daara ja dégg nii daal lañ ma ko expliqué lu ma ci fàtte nag loo xam ne dimu noonu xaj ñu maaj yu mu la ma fàtte ko waaye noonu gën naa yaatu nu nii ma leen ko wax daa ko tënk rek mu gaaw. waaw jërëjëf maam Góor am na solo lool macha allah ni nga ko résumé am na solo ku ko diglu te teewlu ko bu baax a baax di nga ci am njariñ ci ñu ñëwaat tuuti rek buñ deltuwaate ci ginnaaw daara ji nga xam ne si sëñ Maam Mor Batoor daana fa jàngale daara jooju nu mu deme woon ak ñan fa jàng. daara ji Maam Batoor newoon xam nga li ma lay wax sëñ Tuubaa ñu ko toppoon mag ñi ko toppoon ñi ci ëpp sëñ xaw ma nan Alima Gueye la du tuddati wax xaw ma nan sëñ Mor nan Gueye jànge na fa maam sëñ Massamba Diop Sam jàng na ci Maam Mor Batoor moomu da daan junju dongo yi sëñ Tuubaa da leen daa wax ne kii de ak a neexoon may gone ba fekke xaw ma nanam ku ko fekke di nga góob xaw ma nu ko mag ñi day léebe noonu quoi ci ay wolof nee na loolu la leen daa expliqué sëñ Maka Sarr ba nga xam sëñ bu mag bi yàgg na sëñ Maka Sarr ci boppam dafa amoon ay taalibe mu jàngal ban yor ber daara bu xam mag ñi booba boo nee sëñ ji bu am na taalibe dama leen la laaj ñeen sëñ booba jébbule xaw naa payi ni ma non booba du jébbulu booba mooy ku sëñ Maka Sarr jàngal ba nga wàcc comme Mamoud Sarr moom sëñ Maka Sarr kaa jàngal ba mu ber daaraam Mamoud Sarr mi jur may bi ñoom ñëpp sëñ Maka Sarr kaa jàngal ba mu ber daaraam dégg nga kooku sëñ Maka Sarr yi sëriñ ci jamono yooyu ñoom loolu la ñu wooyu sëriñ saa bu la nit ki jàngalee ba nga wàcc alxuraan tare mu jàngale xam-xam moom la na sa sëriñ nga sëñ Maka Sarr booba jàngal na ci Kajoor koo xam ne jàng na ba wàcc xamu sëñ nan kan ci seen sëriñu Kajoor yooyu dégg nga xaar dañ may woo yaa ngi dégg dama kaa daggoon quoi damay wax ni léegi boobu dégg naa loolu mooy sëriñ ñoom mag ñu nekkoon Kajoor booba ñaari sëriñ ngi Kajoor yu mag yoo xam ne kenn ki sëñ Maka Sarr ko ci la wàcce bay dem ba jàngale ba mu sëriñ kenn kaa ngi woon ci dëru boo xam googu ñooñu ko si fa lañ cosaanoo ñoom it ci ñu ko sanc la ñii ci des mooy sëriñ yi kan yooyu ci Tuubaa kan ñoom ñëpp ci foofu lañ déparé après ñoom nag bi sëñ Maka Sarr yi dem di seeti sëñ Tuubaa booba ñoom da leen a jaaxal parce que dañ ko ni yow maanaam booba yaa gëmuñu ku ko xam-xam am na wax mu ne koo xam ne ak tuut tànk lañ ko jàpp quoi gone lañ ko jàppe ba pare sëñ Maka Sarr di dem ca moom lu leen jaaxaloon la boobu dégg naa ci jamono yooyu waaw Maam Mor Batoor mi nga xam ne moo jàngeel ñii ci day junj sëñ Tuubaa mag mi nee na bi mag ñi di defi ànd xuma maba joxul xuma dem Saalum naa dañuy jihaati nee na booba Maam Mor Batoor kese lañ bàyyi Kajoor parce que dañ ko ne yow doo dem parce que bëgguñu alxuraan seey buñ ne ko ñun ñëpp buñ ñu rayet te nga des ci yow diine du far ko ci Sénégal parce que mën ngaa jàngal ñeneen ñi buñ ñu rayet loo taxoon ñu bàyyi ko Kajoor ñoom ñëpp ñu dem ne dañuy xeex yi ànd xamu ku maba jox la ñu xamu ku ñu wax daal ci buur lañ àndaloon dem Saalum ne dañuy xeex dañuy jihaati. waaw jërëjëf maam Góor leeral yi am na solo Maam Mor Batoor moom mooy taaw sëñ ma Lamine Sarr kon wax nga ñeenti doom yi nga xam si moom ma Lamine Sarr am na ko muy sëñ Abdou Abbas Sarr sëñ Maka Sarr waxaat nga tamit ni sëriñ
Mor Anta Sarr doom la ci sëñ Abdou Abbas Sarr wala Maam Mor Bator kenn ci ñoom seen doom la kon doom la ci sëñ Maka Sarr mu indaale ko Maka Sarr waaw dañ lay laaj foofu ndax kon sëñ Maka Sarr bi ko sëñ bu wooyee gànnaar mu ñibbi gànnaar dem gànnaar bi mu demee gànnaar suñ borom dogal mu nelaw foofu ndax sëñ Mor Anta Sarr moom moo continuer doxal mbir yi wala bokk loolu ci mën a leeral. fàtte naa leen wax la neen itti maanaam muy caar googu Mamour Sarr ñoom muy maam Thiel ak maam Moustapha Sarr ñoom xam nga palmé wu leen jóge ñoo Maka Sarr mais teewut ñoom ñëpp ci caar leen cosaanoo paa bi nee na ma mooy caar nee na ma bu jëkkoon ci jamono yooyu booba nee na murit amagut nee na booba ci caaru palmé wu nee na booba ñoom ci tarixa tijaan lañ ne ko ay muxaddam la ñu woon ni ma ñëwoon suñ caar gi desoon caar ni ma booba ñoom dañoo jëloon wérdu xaadir yi ni ma ay xaadir la ñu woon jamono booba dégg nga mais man pour man damaa yaakaar suñu ñaari caar yi nee na ma ñoom ñëpp caar yooyu yëpp benn caar kese la ci caar lañ cosaanoo ne ma dañoo tasoon ci biir mooy li ñuy wax nee na ma tund diggante xuma nan koy waxee mooy la commencé keneen ak kër sàmbakat ak xuma fan ak fan nee na ma booba attekat ñeneen doon wooy ay xaadi ci jamono yooyu nee na ma ñëpp ay saareen la dañ naan atte kii day jóge fi nekk sañ ci dëkk sàngam dafa atte ci sariya nee na booba jàngkat yi wér ñu xam ne ñëpp d'accord nañ seenum jàng nee na ma passé woon maanaam ñi sant Sarr ñoo fa daan atte ci jamono yi ci suntu Kajoor googu li ko wër Sarr yi képp fa doon atte loolu moom bi mu demee gànnaar ba nelaw fu ma am ku doon doxal mbir yi wax dëgg yàlla laajuma ko loolu moom wéeruma loolu moom boobu hadis moom wéeruma ndax laajuma ko tamit lu expliqué wu ma ko moom loolu mais nag mën naa koo gëstu ba fii may wax ak yow mën naa ko laaj moom mais wax dëgg yàlla loolu mosuma ko laaj moom loolu moom laajuma ko Maam Mor Anta moomu daal li ma wér mooy mag nee na ma seexal nañ ko waaye da ko doon nëbb ndax bañ ndax gëm li ko Maam Mor soxna moom mag ma waxoon ne ko ñi ma wut ëllëg ay mbooloo di ko topp di fooye diine ëllëg suñu borom di ko laaj ëllëg comme ne dal na yor yàlla Ibrahima ne looloo taxoon moom it muy doon nëbbutu waaye ne ma nee nañ seexal nañ ko Maam Mor Anta Sarr moomu ne ma boo demee ca liste seex yi ma nga ci mag wax na ma ko moom it waaw cam ne ma ko wax xam naa it xam ne jëlee na ko fu wér non loolu koy wér na xool suñu seex Moudou Bara Diop dalaa ñëw sax xool nun ñi xam man ci laa jébbalu Baye Mor ñoom ak Baye Góoru ñoom ñooñu dan daa dem mun a seenu ceex lañ ñu dolli xam nga lu wér laa lay wax laajal Baye Góoru ma ca Maka Sarr wala nga laaj koo xam ne ma Baye Mor daan na ànd dem 2 francs Mbaye Ibra moomu da ko daa indil xarum tabaski lu ko tax mu ko daa indi kóllëre googu xam ne ba sëñ Maka Sarr nelawee dañ ko booleeg sëñ Massamba Diop Samb ndax moo ko fa gën a jege te tamit fa la dégg naa sëñ Tuubaa dani ku ko fa gën a jege ñu ko Massamba mu ne Massamba maire mu ngi ma xam ne kër magam ju baax ji ne wax Mor Bator dollil kooku loolu moom dégg naa ko fu bare awa muy dégg lii ma lay expliqué nii loolu moom wér na dégg naa ko fu wér fu bokkul it te loolu waa Maka Sarr gépp gis nañ te Mbaye Ibra Sarr maam Abdou Asta ma nga xam ne surtout sëñ Maka Sarr la sëñ Cheikh Bara da ko daa yët ay xar foofu ci kanam ñëpp di gis te loolu ko waral loolu daal leen ciy dégg mooy muy Sarr geek Sarr gëleeg Sarr yëpp genn kese la fenn képp la jóge mooy caar muy seen caaru kër gu mag ak suñ caaru kër googu yooyu yëpp mel na maam kese ñoo ko bokk suñ dëkk boobu gën a dëkk ak kër la woon kër gën a màgg ba mujj ñu ab dëkk waaye génn kër kese la kenn mën koo xaaj ñaar loolu daal mooy li wér li nga xam ne maa leen ko wax ci xam naa fi ma ko déggee wér na noonu nag man ne laa ko déggee keneen lu waaye du bëgg laaj nag boo ci xamee dara wax lu moo xamul ni la xamu ci leen ma leeralaat la neen loo xam ne ci seen réew moom muy Sénégal du seenum réew ñun ñëpp daa ciy dégg toujours loo xam ne ci site yi ak gars yi jàngi ñëw loo xam ne toujours dañ koy werante naa la ñëpp a yam ak ku ami preuve indil ma maamum kenn gënul maamum kenn ma jox leen ay preuve yi leer yoo xam ne dama leen ko expliqué ci baatin ak zahir dama leen wax benn affaire boo xam ne ma wane leen ñëpp yemul maanaam da ngay dégg ñoo la naan doomi safoor da ngay dégg boo ko dégg rek sëriñ si leen ci jublu naan sa baay di safoor taxutu mën a dawal mu wax la lu wér loo xam ne tegal sa baaraam safoor boo xam ne day teg doomam ci wetam di dawal doom ja màgg mën a dawal moo koo xam ne bàyyi mës dawal ba àndoon da dàqee def course oto boo dee far tegal ci ka nga xam ne bàyyam da doon dawal bi dee fukk yu course yu ne wiiti ñee raw moo xam la beneen preuve tamit bu leer boo demee ci Sénégal nga dajale ilimaan yi fa ne fukki ilimaan yu génne wiiti boo demee seen gaali maam di nga fa fekkee téere tëggkati tama yi nekk Sénégal boo demee ci fukk tëggkati tama nga jël 8 tëggkati tama yi boo demee seen néeg maam génne galañ looloo tax maanaam nit cosaanam
lu am solo ci moom la te lu yàgg-yàgg da cay feeñ du question nag ku sa maam baax rek nga baax déedéet waaye fukk seen maam baax wii boo demee ci ñoom buñ jéemee baax mën nañoo baax kooku mooy dono dañ koy weddi nag Sénégal mais boo demee ci ka nga xam ne xam-xam adduna képp lañ xam mooy docteur yi nga dem ñu jël sa ADN moo ñu jël sa deret wala sa lor sa IVA affaire yi mel noonu def analyse dañuy génne profil génétique mooy ban profil li kii wàllu deretam bokk mboolem ko bokkal ci wàllu deret da koy révélé da la koy wan ngay gis ni ñii ñoo bokk ci wàllu deret ñii ñoo bokk ci wàllu yaay te loo xam ne doomu aadama ñun ñoo koy gis defal ko suñu bopp xam ba pare nag weddi ni nit mënta doonu nangam ci nangam ok maanaam nit loo xam ne bokk na ci famille bu baax saa bu jéemee baax te it mën naa am facilité te bu dee ay loolu naa ñëpp yam yàlla bu dee gënale kon dañ naan yàlla jëkk a gënale lu tax may egsi ma lay wax loolu bu fekkee ni gënale ngay wax kan moo gën ci li yàlla bi ni Muhammad lu tax dafa soobe yàlla mu gënal ko ci ñëpp ñu bind bu jàllee yonante yee ci topp lu tax mooy dafa soobe yàlla mu def loolu lu tax sahaaba yëpp baax ci ahlul bayti gën ci ndax amuñu sobe quoi alquran wax ne amuñu sobe ahlul bayti yi nga xam ne ñoo yonante ba bokk ci gi ñoo ba pare léegi nekk ay jullit ñu gën ñeneen jullit yi nga xam ne ay jullit normal lañ da ngay gis Sénégal ku la na indil may preuve ni diw a gën diw maanaam deret lu am solo la ci doomu aadama lu am solo la signifiewul nag ni deret ji bu ñëpp bu fekkee ni ñoom dañoo baaxoon seen sët yëpp dañuy baax déedéet mais ñëpp ci sët yi bu ñu bëggee baax mën nañoo baax kon nag loolu képp jar na noonu nu sant yàlla jéem a roy suñu maam topp ci jaar ci yoonoon newoon buñ jàngut di jéem fexe ba suñu doom jàng ñuy gëstu tamit saa buñ xëyee xam lépp lañ xamoon yal nañ yàlla boole dimbali ñëpp ci barke alquran ma tëjit loo xam ne maga ma ko wax mag dani ma dafa am ñaari gone yoo xam ne seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay fekk mel na magum saytaane ci penc moom ñu la mag gone yi laaj ko ni ko ñun de xam na ni ay mbokk lañ waaye xamuñu luñ bokk mag mi ne leen yéen de seen ñaari maam booy ni ko ñu ni ñoo bokk baay dégg naa yi ñoo bokk baay ci wóor na ko ni ñoo bokk ndey ak baay de mun leen dama déggee ni ñoo bokk baay ñu dem ba booy amaati ay sët ay doom fekkaat fa paa bi ni ko waaw noonu lu bokk paa bi ni ko yéen de seeni maam waxeef na ma ne ay dëkkandoo yu yàgg lañ dégg nga wax ko ni ko bëgg xaajale mbokk ga ñu demaat ba ci déwén sa booy laajaat ko ni ko nun ndax bokkuñu dara ndax ñu paa bi ni leen saako suuf sax boolewu leen bu boobaa nag kooku mooy seytaane maanaam mbokk lépp lu koy defar moo gën lu koy yàq léeg-léeg nga gis koo xam ne day jéem a sax xaajale mbokk ca xamu ca dara na ma yàlla baal Sénégal loolu dafa bari ca mbokk suñu borom da ka bind muy jooy suñu borom laaj ko ne ko lan ngay jooy mun ko ëllëg xeebaate dina tax ñu dagg ma te li ñu wax li mu waxoon suñu borom ñëw na ci jamono yi ñu toll fii ne ku yorut ñaari say mbokk sax duñu limaale ci bul lu yàq maanaam luy tas mbokk nga liñ di xëy di ci compte suñu borom ne ko nag noppil ku la dagg ëllëg suñu borom yow ma xëyam fii ma dagg loolu nag ku koy xalaat doo daggu mbokk lu koy defar képp ngay wax yàlla nañu yàlla boole dimbali ñun ñëpp comme que looloo nu tax a jóg ba tax ñu defa groupe di boole suñu mbokk nekk benn yàlla nañu yàlla dimbali ñëpp ci barke alquran. amin sëñ Mame Ngor Sarr jërëjëf sëñ Mame Ngor Sarr nekkoon fa la ca diwaanu Espagne di doom ci maam Sey Sarr ak sëriñ Modou Bara Sarr Mak Sarr jërëjëf waxtaan wi am na solo macha allah yal na yàlla. jërëjëf sëñ Mame Ngor Sarr ba tey ñu bàyyi sëñ Bassirou Touré moo doxal ci leeral bi nga xam te ne borom Tuubaa bi noonu na ko sëriñ Abdoulaye Sarr ñu ko xam si Mak Sarr ginnaaw bi nga xam te ne borom Tuubaa sant na leen murit ba dem dëkk bi ñu wax Daaru Salaam ba sant ko falat bi noonu leetar boobee bi sëñ Bassirou Touré da waaj a indi di sëriñ Abdoulaye Sarr ñu ko xam si Mak Sarr kon lii de fi ni sëñ Mak Sarr ku teel a jébbalu ci borom Tuubaa la ku teel a jébbalu ci sëñ Tuubaa la ndax jamono ji sëñ Tuubaa nekk Daaru Salaam na ko doon bind leetar di ko wax naan yow sama mbokk mi yow sama murit bi sëñ Abdoulaye Sarr maa ngi dénk dénkaan gi kon bu ñu teewlu sëñ Bassirou Touré nañ gën a xam dénkaan bi la moo ci nekk bisimilah sëriñ Bassirou Touré bisimilah. ab dénkaane mi ngi nii bu jóge ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jëmale ko nag ci ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Sarr moom moo wàcce woon liggéey mu tane sëñ bi joxe ndigal ne nañ ko faa denc bokkoon ci magi taalibe yi jiitu woon sëñ Abdoulaye Sarr mii ma nga dëkk Makka Sarr maam la ci Baye Mbacke Sarr mii moom la sëñ Tuubaa jëmale woon
dénkaane bii ca moom ak nag mboole murid yëpp rek man ko tàmbalee tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sant yàlla képp julli ci yonent bi nga xam ne ab yonent amul ginnaaw loolu mu ne ko yow mbokk mu baax mii Abdoulaye Sarr man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay nuyu yàlla nu yàlla fegal la tiitaange yowmal qiyaam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb saxaaba ya ñi cay muhaajiriin ak ñi cay ansaar daal ne ko maa ngi lay dénk yow Abdoulaye Sarr te maa ngi wax nag te maa ngi yaakaar yàlla nangul ma daal ne ko yow mbokk yow xarit bii yow murid bi Abdoulaye Sarr yàlla boo dañ di ko ñuy ñot di jëme ci buntu bi yàlla bi la ma lay njëkk a dénk nag mooy na ngay jëfe ndigalu yàlla yi tey bàyyi tere yàlla yi boo dee jëfe ndigal ci bàyyi tere kon def na la fegal alkane daal dina ko boo saxee ci rëbbu njub ak ragal yàlla da nga am tedd nga ak yëkkatiku bi iznillah daal dina ko def fajug aajo bul ko sàkku ci keneen ku dul yàlla lorit bul ko ragal ci keneen ku dul yàlla daal di ne bul gestu mbindéef yi ndax mbindéef yi njariñ ak lor nekkul ci seen loxo daal ne ko nag kon li am solo mooy na ngay gestu ndigalu yàlla yi di ko jëfe tey maytu tere yàlla yi loolu daal mooy li am solo te moytandi ko nag ñu réer bul jaxasoog ñii ma yàlla ñii mooy yàlla moom dee leen daw waxtu wu nekk bul toogaaleeg lu dul cam sa nga xamee ne daa am xam-xam di jëfee xam-xamam ca dëgg-dëgg te jëriñu del toogaale ko ñu ne mu ne ndax kat nit ki muy toogaaleel moom lay roy ci lu amul benn werante koy toogal rek mu wàll la jikko boo ko yëgee ak boo ko yëgul sëñ Tuubaa ne ko yow Abdoulaye Sarr képp kuy toogaaleeg kuy mooy yàlla faaw nga jeng jëm ci mooy yàlla daal di ne ko kuy toogaaleeg wala ngay ànd nag boroom xam-xamam buy jëfee xam-xamam faaw nga am màng maanaam faaw nga jëm ci lu baax daal di waat ne ko suma alayka ayyuhal xalil bi axsi maa jaa bihi rasul daal di ne ko yow mbokk yow xarit bii maa ngi lay dénk li yonent bi indi na nga ko téye muy sunu yonent bi na nga ci nekk bul yokk bul wàññi mukk daal di ne ko da nga xam ne mbooleem lu baax ci lu dogu mi ngi ci topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga xam ne mbooleem ay yëpp mi ngi ci biddaa daal di ne ko nag na nga jëfandikoo li nekk ci biir bayit yii soo ko jëfandikoo xamal ne soobu nga yoonu sang yi mu ne dénkaane bu gàttal nag ndax fukki bayit ak juróom-ñett rek la waaye nag dana yéwénal mbiru képp ku sàmmoonteeg li nekk ci dénkaane yi mu ne bu du toon nag soxla yi ma nekk nii ak xatut dënd bi ma nekk nii danaa def ndénkaane bii mu ëppali waaye nag ndénkaane bii maa ngi la koy jox man maa ngi Daaru Salaam di la ko laabire yow sama xarit kon mbokk yi dénkaane bii la Serigne Touba joxoon Serigne Abdoulaye Sarr waaye nag ak mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yëpp ndax nee na ko na nga jëfe li nekk ci biir bayit yi kon da nga sóobu yoonu sang ya dénkaane bu gàtt la waaye dana yéwénal mbiru képp ku sàmmanteeg bayit yi kon képp ku sàmmanteeg bayit yi rek kon da nga jariñ danañ ci gisee ne dénkaane bi yàgg na ndax boobu sëñ bi ma nga Daaru Salaam sëñ bi yaakaar naa bi mu sañcee Daaru Salaam ak léegi téeméeri at yi ak ñeent fukki at benn at moo ko manqué te sëñ bi Daaru Salaam ñaari at la fa def kon ci dénkaane yu yàgg ya la ba sëñ bi di soog a sañcee rek yoon wi bay am ñetti at jëm ñeenti at waaye danañ ci gis wàccuwaayu sëriñ Abdoulaye Sarr ci sëriñ Touba tuddee na ko ayyuhal axu saalih yow mbokk mu baax mii waaye boo xoolee bayit yi tuddee na ko si ñetti yoon woo na ko si ñetti yoon ne ko yow sama xarit yaa xillu yaa muridu loolu la ko ñu ko wax teg suma alayka ayyuhal xalil yow sama xarit bii teg ci ne nasihatan ilayka
xilli tuddee na ko ab murid yàlla nañu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci dana rafet. allahumma amin Serigne Bassirou Touré yal na yàlla fay la defal na dégg ak topp kon ñi nga xam si ne yéen mbokk yi na doon teewlu waxtaan wi ki ngeen ci gën a xamee kan mooy Serigne Maka Sarr ñu gën xam Serigne Abdoulaye Sarr mu doon jàmbaari Serigne Touba doon mag lool nag ndax waajuram Mamadou Lamine Sarr ak Mamad borom Touba di maam Mahar Mbacke ñoo bokkoon benn daara bu doon jàng xam-xam waajuram ginnaaw bi waajuram génne àdduna maam Maram jaal si na ko te boo xoolee calculé at yi maam Maram génne àdduna ba ci 1902 1903 bi Serigne Touba dem gànnaar loolu day ëpp téeméer at nga xamee ci ni kon suñu Maka Sarr bi mu jógee Maka Sarr yi di dem Mauritanie di fekk Serigne Touba da lay wóor ni kon kooku téeméer atam tegoon na lu bari bari waaye pastéefam ak bëgg Serigne Touba ak dogoom tax na mu dem wuyu ji ko donte na boobu mag la lool waaye teewul mu def pastéef ak fulla fayda dem wuyu ji borom Touba gànnaar ba na fa àggee ba gisante moom ba na fa wuyu ji borom Touba def la jawaat lépp ñu jëbal ko borom moom foofee si musaaka woy ko ca woy ci commencement bi di nga dégg woy si musaaka woy ni lu ma bàmmeel ko mën a war mooy Serigne Maka Sarr ndax Serigne Touba ne woon Serigne Maka Sarr du gis lu may bàmmeel fan ko denc wax na ne juróom-ñeent fukki wàll ak juróom-ñeent ñoo fa tëdd mu ñëw téeméeral leen kon yàlla nañ ko suñu borom doole fayal te taar na ci barkeem bu ngeen dul waxtaan daal dañu ci am lu gën a ci di ngeen ci gën a xam daal ci kan mooy Serigne Maka Sarr jërë ngeen jëf yàlla na suñu borom defal nu jàmm ak xéewal mucc ci barke borom Tuubaa xasida yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.